asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu leen di siyaaraat ba léegi rek ki ñu jàkkaarloo nag mooy suñu baay Badara Thiaw nga xamante ne mooy jëwriñu sëriñ bi fële ci Touba Ngirndi nga xamante ne lépp loo xamante ne mu ngi bàyyeekoo ci sëriñ bi di sëriñ Cheikh Diouf Mouride Saade balaa rot ci kenn ci dongo yi ci moom mi lañ njëkk a wàcc mu doog koo tasaare dongo yi nga xamante ne moom la suñu borom dogal ñu féete ci Touba Ngirndi suñu borom dogal nag mu ànd nag sëriñ Mamour ndax léegi mu ngi wax bay wax xel koom te loolu maanaam daa doon wax yoo xamante ne lu yàgg la nga xamante ne dañoo ànd nag sëriñ Mamour ba sëriñ Mamour aj ñu yeesalaat seen njëbbal ci ki nga xamante ne mooy sëriñ Cheikh Diouf Mouride Saade kon ñii dañoo doon mag ñoo xamante ne suñu borom daa dogal ba ñu takkee seen laxasaay ba léegi tekki wuñ ko ndax ku mën a ànd ak Serigne Mamour Diouf maanaam jamono Xelkom na mu tare woon nga mën di ca dem ba jamono jii tey ba fu Serigne Cheikh Diouf woote ngeen ànd ko ak moom kon ñooña mag ñu mët a bàyyi xel lañu waaye ñu mët a ñaanal lañu di leen ñaanal suñu borom yàggal leen suñu kanam lool ba fépp foo xamante ne ndeysaan ñu ngi fiy dem di fi taxawu Serigne bi rek ñu leen fay gis saa su ne rek kon Baye Badara dañ lay nuyu baax di la siyaarawaat bu baax a baax bu ko defee nga nuyoo mbokki taaliba yi bu ko defee ñu am laaj yoo xamante ne dañ la koy laaj seen diggante ak Serigne bi. waaw maanaam loolu nga wax de mooy dëgg sëñ bi moom man de maa ngi ci jëkk a dem ba ñu doon wax Kamadou waaw jamono sëñ Mamour parce que booba laa jëkk a gis sëñ Moustapha ci biir liggéey bi sëñ Moustapha Bassirou bon loolu wéer na ma ne ba léegi li nga ko waxee rek saa su woote amee dañuy jóg taxaw bu ñu la mayee wer dañuy ñëw teew ndeysaan loolu daal mën naa la koo wax rek ci waxtaan wi ndeysaan kon jërëjëf macha allah am na solo lool maanaam ñu bëgg nga mosal ñu tuuti ci jamonoy Xelkom maanaam jamonoy Xelkom bu sëñ Mamour woote woon nan ngeen doon doxale liggéey bi jamonoy Xelkom foofa moom liggéey ba moom wóor naa suñ maam Bass mii li ma ko wax nii foofa de mos nañ faa nekk ba ñu war a wàcc ban waxtu la ñu doon wax dessert ñu ne konti leen ndax tool bi jeex bu subaa ñu mën a ñibbi waaye boo gisee nit ñi ci ngoon bi da nga yaakaar dañuy door a ñëw ci tool bi fit na gi ñu am ak ñi ñu ñaqe wax dëgg yemee na woon na ndeysaan booba sax woor na Sëñ Bass mii ne fekk nañu wolof waa Xanjar mii ab daji ek yooyu du yoon def ñu seet ko seen taxaw bi mu taxaw ñuy awante ba ma dugg bu ñu bëgg yaaw rek ma ne bàyyi leen boo fekk na daa mel ni man damay door a dugg ci tool bi sama digganteeg yàlla te fekk na booba xëy ngeen ba wàcc jot ngeen wàcc dallu doog a gontiwaat continué waat ci liggéey bi ba ca timis ga ba ma daggee ek bi ñaar ñoo ma fekk ci biir ñu génne ko ci biti ba ñu ne ñamaas ba sori Sëñ Bass daa wëññeeku ne damaa bëgg a dam ci ek bi barkeelu ma bëgg a dam mu ne yow kay jaroo dam li nga am kenn amu ko ñaar fukki fan ak juróom am nañ ko ci tool bi bant bi mujj a dag ci tool bi nga mujje ko yow am nga garaat ci tool bi ndeysaan lii jaar naa foofu kon ndeysaan moo yemale ko foofu waaw macha allah dégg ngeen ko ni nga xamante ne moom la ko suñu baay Badara waxee nga xamante ne ndeysaan dañoo doon ay mag yoo xam ne dañoo takkoon seen laxasaay te ku ne xam ne jamonoy Xelkom booba gajjum ngeer moo fa xewoon ak dajji garab nga xamante ne metti woon na lool kon lii mënu leen a jaaxal benn yoon kon dañ leen di ñaanal gudd fan gu ànd ak wér-gu-yaram ci barke Cheikhoul Khadim kon noonu lañ gën leen koy àndal rek ak Mouride Sadikh TV nga xamante ne mooy télé bi nga xamante ne mooy site internet bi nga xamante ne tey jii nii moo fi nekkal sëriñ bi nga xamante ne mbokki taalibe yi nga xam dañoo nekk ci kaw ñii nekk Dakar ñii suñ borom dogal ñu tënku ba mënuñoo ñëw ñun ñoo leen fiy nekkal nga xamante ne lépp luñ fi jël itam ñoom dañ koy mën a seetaan xam ne nii la kër sëriñ bi doxe nii la liggéey bi doxe kon ñu ngi lay siyaaraat bu baax a baax Baye Badara di ñaan suñu borom guddal sa fan te waral say jët ci barke sëriñ Cheikh Mouride Saade waaw ba léegi ñu leen di siyaaraat bu baax ki ngeen jàkkaarloo yaakaar naa miin ngeen ko ci site bi muy suñu papa di suñu maam Jibril Ngom nga xamante ne ni ma ko baaxoo di waxee rek ñuy doon ay mag yoo xamante ne dañoo laxasaay woon tak seen laxasaay ànd ak sëñ Modou Mamour ba sëñ Modou Mamour aj ñu yeesalaat seen njëbbal ci sëriñ bi waaye ba léegi tekki wuñ seen laxasaay benn yoon ñu dugg nag moom ci passé ci toolu àllarba bi tey jii nag dañuy dugg ak moom jamonoy bustaan maanaam bàjj bi jamonoy bustaan nan ngeen doon dunde bustaan ak liggéey ba nan la doon doxe am loo ma laajoon bu njëkk ndax nag man laaj jamono Sëñ Ablaye Diouf ni ña doxoon man la ñooña doxuñu jamono Sëñ Ablaye booba bañ fa demee ak ngor la woon mu woote ngor ñu dig goral si ko ba ñu goree ba noppi ba ñu war a ñibbi ba ñu dikkee bo mbul kaayel waaw ñu fekk oto yi départ ñu doxee foofa njaareem ci ngoy ci bande mbul kaayel ba njaareem wala ñu doxee ndax jamono yooyu benn oto rek mooy dox
benn oto bu la xëyee Njaareem dem Mbul su gontee Mbul fanaane Njaareem boobu benn oto boobu rek moo doon dox jamono yooyu nag li ñuy wax kii Baye Fall Diouf ak Bakar Ndiaye ak Mbour Diop ñooñu ñoo àndoon ak Mbaye Sarr dëgg la ñu dem ba gor ay gopp ak roq ak Abdou Ngawaañ ñu gor gopp yooyu ba ñu demee ba sonn dañoo mujj saneeti yet yi ndax coonoy dox waaw loolu de liggéeyal nañ ko sëñ Ablaye Diouf te fekk ba ñuy wax Tawfeex te Tawfeex xëy ga lii de man teewe naa loola waaye nag ñen ñi dañ ci bëri lu ñuy wax ndax dañu naan bustaan la te déedéet du woon bustaan du bustaan dama teewe Tawfeex la ca xay ga bañ goree garab ga benn beet garab gi ñuy wax biir waaw ñu gor ko séeréer di ko wax ari waaw may ko goree ba noppi ci diggante nii dafa def ndox sëñ Ablaye ne tàngale ci ndox mi barke la lii de teewe naa ko dëgg la jamono sëñ Ablaye ndeysaan macha allah nii rek lañ koy bëgg ndax suñu borom daa dogal ngeen doon ay mag yoo xamante da ngeen a fekke dem fekke jamono Sëñ Ablaye wëlbati ko fekke waat jamono Sëñ Modou Mamour ñëwaat fekke suñ jamono Serigne Cheikh Diouf Moussa Saade kon dañ leen di ñaanal gudd fan gu ànd ak wér-gu-yaram goo xamante ne da ngeen di dund ba faw buñ ko mënoon da ngeen di dund ba abadan daay man di ànd ak ñun liggéey bi waaw ndax yéen kat da ngeen da doon ay soññe ci yoon woo xamante ne maanaam fu ñu leen gisee rek maanaam day tax ñun ñu amaat beneen courage u liggéey boo xamante ne tey jii nii duñu sañ mukk a toog ndax kat buñ doon ay gone yu ndaw nekk ci tool bi gis leen ngeen nekk suñu kanam lu ñu son duñ ñemee toog ndax xam nañ ne yéen kat yéen a waroon a toog ci kër gi te toogu leen ci kër gi toogaay bii ngeen toog ndigal loo xamante ne dañ leen koy jox moo tax ngeen toog waaye nag ñu ngi leen di ñaanal gudd fan gu ànd ak wér-gu-yaram ci barke Serigne Cheikh Diouf Moussa Saade jaa ngeen jëfati jaajëf
Murid Sadiq TV yow mii di seetaan looy xaar abonné ci Murid Sadiq TV ndax diine la ñor te diine ko tax a jóg ndeysaan kon nii rek la ñuy abonné laalal fi ñu bit abonné te nga laal ko ndax nga jot suñuy vidéo te bul fàttee zo mooy tax ñu xam ne vidéo bi neex na la kon Murid Sadiq TV information yu leer rek ndeysaan yow mii bëgg information bu leer dawal gaaw abonné ci Murid Sadiq TV